suñu lépp di mën naa ne lépp te suñu maam ba suñu bàyyi tey ba ñu ñii tey jii nii ñu ànd fekk suñu mbokki taal ñu lay ñaanal nga yàgg fi loolu Ndiaye te ànd ak wér di la sàppuwaat tamit nga ñaanal mbooloo mi daara ji yëpp rek ba fépp fu bëgg a yëgale di yëgale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko njëkk a tere saxaaba yi laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi kon tuub na ci bu baax a baax Ndiaye di jégalu bu baax ci kàddu yi nga xam ne moom la ñuy jël ci sa kanam waaye rek di sàkku nga ñaanalaat mbooloo mi bu baax a baax ba dara bu mu leen mën a jàkkaartal ci liggéey bi nga xam ne nii moom lañ bëgg a liggéey la sëñ Abdou Lahad doon wax naan ak njub moom alxuraan ñett yi rek la mooy masque ak yat gi ak masque ak néeg ak masque ak lonk ñoo ngi sàkku ci yow nga ñaanal ñu bokk ci masque ak yat gi te bañ a bokk sax ci ñuy wax masque ak néeg gi goog lonk ndax foofa jotim ñu fa sax te yàlla buñ fa jot ñun jub ba faw te bañ a te liggéey bi di Mafatihul Bichri fi ñu ko bëgg a yeggale suñu borom ñu ngi koy jaare ci yow ci barke Cheikh Babacar Ndiaye nga ñaanal ñu ba su waxuma la suñu doom waaye suñuy sët ak sëtaat daara ji di dund ba faaw barke Serigne Touba ñu ngi koy sàkkuwaat ci yow bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. sadina doy na xarnu bi taxan nga ruy dajaloo te woote fitaloo te woote woo ni koy falo lislaam nga moome xarnu bi xaalaat nga ngir mi ba mu weex fu ci awan mujj na seex te mus laa jàddaka jeex ba yóbbu mboolem xarnu bi woo man nga ruy jox borom sàmmal nga juri seen borom Seex Bamba kenn du sa morom yaa mën a jàlle xarnu bi yasir la bii la shiitaan sara wa kullu maa yasatu taysara wa kun amaani wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simaali yaxraj yakuni wali ab salamatan wa aafiya wajal ayaati adan saabi asli umuri umur saabi suma umur almuslimina rabbi wa tubina wa xawina wa kun lana wa lana ul xitaami rabbana wa salliyan ala nabi wa sallimi waxli bi ajaata kulli muslim dem daal ci kanam gën bëgg waaw waaye dellu si ginnaaw moom naa def ni ma ko waxee woon rek góor ci xam jamono ji neex góor ci xam jamono ji naqari ba tax nga li nga daa def ngir sëñ bi nga bàyyi ko dangay xaar bu muy xaar ñun daal comme xam naa loolu sëñ indi wax mais buñ ñoo ñaanal ba kattan bi nga xamante ne bii sëñ Tuubaa mi ngi koy tibb taal bi loolu dara lu ragal loolu am leen ñu mën a ko laaj sëñ Tuubaa jëlal waxtaanee am na solo merci. ba ak moom seen tool bi ma tàmm am naa ko waa jafe moom xanaa daal moo nekk li ngeen di sàkk tuuti lu muy egg da ngeen ko sàkk su ngeen fas yéene mu ba ci seen i sët te sàkk koy loolu seen biir quoi waaw kon yàlla yàlla mu seen leen seetaan dugg nag day wax day ñaan te ngeen di ñaan di nit waaye sax moom li nga xamoon ne moom mbooloo ba ñu ànd te yàlla tax seetaan bi leen di dox te sëñ Cheikh dana wax mbooloo mu ànd te mënuñu dimbalante ak yàlla ba yàlla tax dafa am na at waa Dakar yi ñu boobu man maa ngi ci daal di xale laa sax waa Dakar yi ñu indi 11 millions ci yooyu jamono indi ko addiya indi ko saw ba ñu ñëwee bu mu toogee nii laa toog nii wala ñu day section Dakar 11 millions dañu wax ne ko mu ngi leen waxuma leen ngeen di dajale xaalis bu yoroo yi ba leen ngeen indi ko yëpp loolu laa bëgg su ngeen ko dajalee mbokk mi ci loolu
ci wàññi ku ci lor jot ngeen di ko ca def ba weeru deltu ci déwén ngeen boole këyit yi ak la des ci xaalis bi bu ci dara desul nii indi ma këyit bi ma xam indi ko ànd bu nekk dimbalante bu ñam bu ca génnee rek dara desul ngeen góorgóorlu ci loolu di jàppalante bu ci am xew ñu commencé dem joxe ci la ñu commencé daayira Dakar bi def social kuñ ne diw xewle na kenn kon joxe nañ ko wala téeméer wala juróom nañ ko ñu ko jox tey ñu paas dem ci loolu ci social bi bokk ndimbal la bokk mais la ma waxoon rek comme bëgguñu la muy la ñu daa indi dara wàññi ko ca ñu quartier ñu kanay lool kon loolu lépp ngeen bàyyi ko xel suñu ñaata ngir yàlla dafa ëpp ñu incha allah ñu dund ngir yàlla am na lu ñu ko ci seen ci kaw sàmm ak bu seen sax lañ ci ñu su la xam diggam keneen sa diina doy na xarnu bi taxan nga ruy dajaloo te woote fitaloo te wate woo ni koy falo islaam nga moome xarnu bi xaalaat nga ngir mi ba mu weex fu ci awan mujj na seex te mus laa jadda ka jeex ba yóbbu mboolem xarnu bi woo man nga ruy jox borom sàmmal nga juri seen borom Seex Bamba kenn du som morom yaa mën a jàlle xarnu bi yasir la bii la siita sara وكل ما يسطو تيسرا وكن أمامي وكن خلفي وكن وسطي وفي يميني شمالي يخرج يكون ولي بسلامة وعافية وجل حياتي أدن سابي أجل أمور صحبي ثم أمر المسلمين ربي والتوب بنا وخونا وكن لنا وهب لنا الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واغلبي حاجات كل مسلم برك سنجوا يلا أجي قوي